tey dañu ñëw ci émission bu am solo bari ñu ko laaj muy wàllu anémie anémie nag bu ngeen ko déggee ci définition mooy koo xamante ni la nga am ci ay li ñuy wax globule rouge dafa néew wala li ñuy wax hémoglobine bu concentration wàññi ko dañuy wax ni da nga am anémie nag soo ko déggee souvent nii dañuy jàpp rek ni ku manque fer la or que fer bi mën na manqué ñu wax anémie mais acide folique bi aussi mën na manqué ñu wax anémie comme vitamine B12 bi aussi mën na manqué ñu wax anémie kon dafa bari ay xeetu anémie mais bu fekkee ki manqué fer la nu muy def day fexe ba lekkam bari lu ñuy wax salade lu am solo la salade bi bari persil ndax dafa bari fer bari chou pommé ndax dafa am fer am bari lentille aussi petit pois haricot vert yooyu aussi dafa am fer wala res muy foie njóobe ni bëgg ko lool nag kon bu fekkee fer nga manqué foofu nga koy wute ci bien que am na yeneen xeetu lekk yu ko am mais yii dafa nekk yi ko ëpp moo tax ñu joxe exemple yooyu bu dee ki manqué acide folique la mën nay jël persil am na ci persil bi mën nay jël chou pommé lu bari comme mën nay jël res aussi muy foie loolu dina ko dimbali ba li manquoon ci acide folique boobu am ko bu dee vitamine B12 bi la dafay faral di jël nen am na ko wala muy jël produits laitiers yi muy meew yi wala muy jël yàpp aussi ndax vitamine B12 boobu moom amul ci légumes yeeg fruits ci yàpp yeeg yooyu rek la am meew yàpp neen ak yu mel noonu kon loolu lu mat a am la donc boo amee anémie baax na nit ki xam lan la manqué ndax boo ko dee jox fer fekk moom li mu manqué mooy acide folique la wala nga koy jox vitamine B12 te li muy manqué mooy fer la jafe-jafe day am kon loolu lu mat a xam la par mesure de prudence am na dañuy préféré boole yëpp su ko defee lu si mën a manqué rek day daal di saafara kon loolu mat na mën na xam lii indi anémie nag bari na mais dañ leen si wax sabab yi ñu gën a ràññeetle bokk na si ñi nga xam dañ jóge si yenn tawatu yàgg yi mel ni siburu tey ji comme boo amee siburu globule rouge yi dañuy éclater ngay manqué deret soo si jógee te jëloo yenn xeetu lekk yi mën nga am anémie boobu ki am drépano aussi anémie daf koy yàpp ndax comme ay hémorragie déformé malforme la am nga xam ne nañ la bindoo du bind bu normal lu muy manqué deret dafay bari kon ki am drépano aussi anémie daf koy yomb ki nga xam ne dafay gis ay règle ba aussi lu mel ni nga am fibrome gis règle wala polype règle yi di bari yooyu aussi dina indi anémie bu yàggee tawat bi ñuy wax hémorroïde aussi bu demee bay ànd ak saignement wala nga am li ñuy wax rectocolite hémorragique wala maladie de Crohn buy ànd ak saignement bu yàggee mën na di anémie ulcère gastrique aussi muy feebaru biir boobu nga xam ni bu yàggee mën na am ay saignement yu muy àndal na di anémie à long terme kon yooyu nekk na si yi sabab anémie moom nag ay symptômes yoo xamante ne moom la ñuy ràññeetlee ki am anémie bokk na si am na ñoo xam ne ils sont asymptomatiques au repos bu ñuy noppalu du ñu yëg jafe-jafe mais bu ñu commencé liggéey dañuy gaaw a sonn bokk na si anémie yi muy gaaw a sonn boobu léeg nga am ay miir yu ndaw léeg nga sentir faiblesse léeg nga am pâleur bëti na mel ne kii léeg-léeg loxo yi weex tàll donc yooyu nekk la nga xam ne dafay màndarga lii di anémie am na ñoo xam ne dañuy dem ba seen bët dafay xam bu ñuy xool day trouble gis bi du leer bu baax
mais mu am yeneen yoo xamante ni aussi boo ko dee gis war nga dem na consultation kooku dafay nekk urgence muy dem ba miir mi tar trop kooku urgence la su lay dal nga seen hôpital ñu xool la boo dee am une situation excessive aussi maanaam bu ñu toll dañuy ñaq bu metti war nga dem hôpital aussi ñu xool la man nekk urgence bu fekkee da nga anémie soo dee am benn poule aussi boo xamante ni naan ni xol bi tëgg yéex na trop là aussi war nga dem ñu xool la bu fekkee dafa faible maanaam ni ngay déggee telli ji dafa faible mais muy ñëw bu gaaw c'est-à-dire day gaaw mais faible maanaam du dal bu baax rythme boobu boo ko dee am donc war nga dem hôpital ñu seet la ndax yooyu ay signe d'urgence la kon loolu lu mat a xam la si wala léegi nga topp yaa nga daanu syncope loolu aussi war nga jigee sur sanitaire bi la gën a jigee ñu xool exactement ndax du laaj ñu perfuser la wala leen ndax am na yoo xam ne di nga fa boo fa tollee lekk gi seese dootul doy fokk ñu am leen nga dolli te loolu liggéey hôpital lay doon su ñëwee si question yi ni ñu indi tey ku njëkki def ni moom daal dafa mës a suivre suma télé bi Samba Mara TV mooy bi ne site bi ma siy wax si benn émission di wax ba tudd Xaatimu Suleymaan wax si njariñ yu bëri te moom ko mënul liggéey xaatim bi mu bëggoon laaj daal ndax amul beneen ñaan bu ñu mën a def bu ko mën a remplacer si bari na ndax Xaatimu Suleymaan ñu ko liggéey si ñaar muy ay araf yu ñu tegloo gis ngeen kii fajjashun sa za ha zone mu ngi nekk si suratul An'am moom la ñuy wax secret Fatiha si lañ ko liggéey ak si juróom-ñaari araf yi ngeen di gis nii mu commencé vidéo bi donc mais kii boo xoolee alif laam mim allahu laa ilaaha illaa huwa moom la ñu liggéeyee nii kii boo ko gisee alif laam mim allahu laa ilaaha illaa huwa moom lañu liggéey nii kon soo mënta liggéey xaatim bi del jàng soit suratul An'am di ko jàng lu bëri tey jàng allahu laa ilaaha illaa huwa boo ko day jàng di ko boole di jàng An'am yàlla mën na dimbali li ngay doon sàkku si xaatim bi nga am ko fekk liggéey xaatim kon loolu dañ lay tontu si sa laaj boobu ñaareelu question bi ci def ni ndax dafa am relation bu hépatite B am ak rétrécissement pénis maanaam moom nee na dafa sentir ne awraam dafay dellu mu am hépatite mu yaakaar ne hépatite moo ko sabab de jotuwuñ dara hépatite moom jotuwul dara hépatite B bi ak rétrécissement pénis boobu donc na seet beneen cause mais ñu koy tegtal benn tegtal rek si rétrécissement pénis boobu muy lu am solo aussi muy garab gu baax gu suñ mbokk séréer yi wax yira olof yi di ko wax laax garab googu moom boo amee xob yi di ko baxal di naan moom dafa baax si koo xam ne awraam dafa demoon mel ni loo xaw a fasu wala moom rétrécissement yi nga xam ne bu ñu am jafe-jafe bu ñuy saw yoonu dafa gën a wàññi ko dafa am rétrécissement suñ ko dee jël xob boobu yàlla mën dimbali mu ñuy mën di saw normalement ñetteelu question bi ki def nii ndax tegtal boo ma joxe woon si tóotóoru nebedaay pour faj wàcce tension bët mooy ñam glaucome ndax dañuy baxal xob bi tóotóor bi déedéet tóotóor bi kenn du ko baxal da nga koy boxam rek si ndox mu set na nga segg ko di ko tuufoo suba ak ngoon donc kenn du ko baxal ñeenteelu question bi moom kii nee na daal li ko jaaxal moom ni muy gaaw a yéege boppam dafa yéeme quoi moom daal nee na léeg-léeg ba la egsi soxna si sax moom àgg na suuf répélu na doy na waar mais ñu wax ni nay sàkku rek yi ñu daan joxe te it boole si ay feemit ay technique su amee reenu keng bi baax na reenu dibutoon baax na ak reenu samba sayer keng dibutoon bu ne ñetti reen nga baxal ko si lii su ndox di ko naan par genn wàllu kaas te it ngay fexe ba ñu yem si benn bu sa benn dee gaaw fexeel di àgg si ñaar léeg-léeg ñaar yi mën naa gën a yeex ñu leen tàggu fii
leen jox naa ne seen